asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant di gërëm Barhamiennes TV alhamdulilah ci yombalal gi ñuy yombalal jàppandal yim ñuy defal yëpp ci ñuy séddoo tuuti alhamdulilah li ñu xam ci diina ak jaami yàlla yi ci cadre bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ne jottali leen ma donte benn laay alhamdulilah ci cadre boobu rek alhamdulilah ci lañ taxaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw tey nag pour tëj bunt bi nga xam ne ubbi woon nañ ko muy kuutalu yàlla tabaraka wa taala li ñuy wax xilaafa anillah tubaab di ko wax la vicaria alhamdulilah indi woon nañ ay laaya ci alquran laay yooyu nag di tegtal xilaafa yàlla pour jaam yi xam ne xilaafa yàlla lu am la ñu xam aussi ne nit ki binduñu ko rek pour mu taxaw temm rek ci dundam wala li nga xam ne mooy neexal àddunaam li nga xam ne mooy baaxal àddunaam dëgg la naam loolu ci la mënoo ko écarter on ne peut pas vivre sans la matière waaye it nga xam ne nit ki du yaram wi rek am na également lu nekk ci moom lu ñuy wax ruux loolu la ñuy wax la matière et l'esprit yooyu ñooy yi nga xam ne ñoo daje pour nit ki mën a nekk nit su dul ak li nga xam ne mooy ruu gi nit ki du dund su dul matière bi aussi ruu kese gisul leen ko muy dox ci mbedd mi waaye it matière bi yaram wi il faut nga toppatoo ko waaye nga xam ne loolu taxul nga ñëw li tax ñu bind la mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla alhamdulilah mooy nga xam ko dëgg-dëgg xam googu nag ci la jaam bi macha allah alhamdulilah war a taxaw temm pour mën a dund dëgg-dëgg li ñuy wax xilaafa xaqiya mooy nekk xalifa yàlla kuutalam dëgg-dëgg yàlla tabaraka wa taala wax nañ ne bi mu bëggee wàccee ci suuf alhamdulilah xalifaam dafa sàq Adama alayhi salaam waaye nag bind gi mu bind Adama pour Adama wuutu ko moom la Cheikh Ibrahim radiallahu taala di wax ne xilaafa googu xilaafa xalqiya la mooy xilaafa ak mbindeef rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi yàlla bëggee def ay tajalliyaatam alhamdulilah boobu nag la sottandikum boobu moo waral nag alhamdulilah xilaafa yonent sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah commencé ci depuis daayira bii ñuy wax daayira nubuwa jaar ci alhamdulilah wilaya ñëw nag ci bi nga xam ne moo dajale xilaafa di xilaafa moo dajale nubuwa ak wilaya alhamdulilah kuutal googu nag nekk lu rëy parce que kuutal googu alhamdulilah moo ëpp doole fuuf bépp may boo xam ne yàlla mës na ko may alhamdulilah jàmm bu mu tànn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mayam ñoo tiim boole may d'ailleurs ñiñ may ñëpp ci moom lañ jëlee moom nag mu jëlee ci yàlla tabaraka wa taala alhamdulilah adama alayhi salaam ak daawuda alayhi salaam seen xilaafa xalqiya la maanaam virtuel majazan waaye nag li muy nekk majaz ak diis gi xilaafa diis tax na ñoom seen xaraf taqale ko adama daawuda comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee radiallahu taala anhu ci tafsirul quraanam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu bëggee xamale ko alhamdulilah la ko tëbbu meloom yi nga xam ne ñooy melo yi nga xam ne sifaatan xaqiyatan ñooy melo yi dëgg moo tax ku bëgg a jëflanteek yàlla ca dëgg-dëggam da ngay jëflanteek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li ci borom bi jublu rek kuutalam googu mooy nit ñi ñun alhamdulilah mu wàcce ko ci suñ biir ngir ñu mën a jaaree ci moom jëflanteek yàlla nga xam ne loo ko def yàlla nga ko def loo ko wax yàlla nga ko wax loo ko jëfal yàlla nga ko jëfal loo ko wax yàlla nga ko wax am na ñenn ci jaam yi noonu lañ mel ndax ndono gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wali yi taxawee ko ndax ulama warasatul anbiya wali yooyu loo leen def yàlla nga ko def loo leen wax yàlla nga ko wax ba tax sax yàlla wax na ci hadisul qudsi man aadaali waliyan faqad azantum bi harb képp ku bañ sama waliyu alhamdulilah ma déclaré la guerre loolu liñ ciy jàngee alhamdulilah mooy waliyu yàlla bi du dara lu mooy kuutalu borom bi tabaraka wa taala alquran nag wax laaya bi allahu waliyul lazina amanu yuxrijuhum min azulumat yuxrijuhum min azulumat ila nuur man may waliyu yi ñi gëm dinaa leen génnee ci lëndëm yóbbu leen ci leer alhamdulilah loolu it tegtalul dara lu mooy xilaaf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tibb na ci xare alhamdulilah jàmbaraay sànni yàlla wax ci alquran wa ma ramayta iz ramayta
walakin la rama loolu li muy tegtal mooy xilaafa xaqiya maanaam xilaafa dëgg-dëgg wàccam ci mbindeef mi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen gis mu tibb mais yàlla nee na ko bi nga tibbee tibboo ma tibb bi nga sànnee sànni woo man ma sànni wax na ñu it ne képp ku tee jaayanteeg moom yàlla nga jaayanteet illa lazina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allah loolu it tegtal na alhamdulillahi xilaafa anillah ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na leen ne wax leen ne ñoom suñ bëggee yàlla ñoom nañ la topp man yàlla ma bëgg leen qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu toppaloo laay yëpp ak yeneen yu bëri ci alquran li muy fësal mooy xilaafa anillah tabaraka wa taala ki ko moom mooy yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne xilaafa googu xilaafa xaqiya ñun nag nit nga xam ne ci siyaas boobu moo tax yàlla binduñu alhamdulilah ngir ñu jaamu ko waaye ngir ñu xam ko mooy mën a dem ba may yim may yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xilaafa xaqiya googu ñun nit ki ñu mën ko dund kon ñun biñ ñu bindee en tant que xalq fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayhi fa bi arafuni bind naa xalq bi mbindeef mi pour xamale ko ci moom ndax ñu xamee ma ci man xamale ko boobu su demee ba am ba xam ki am rek nga gis ne li doon xalq bi alhamdulilah di virtualité bi joué na rôle am kon da ngay gis ne yaa ngi jëm ci xilaafa xalqiya ak xilaafa xaqiya fañ war a daje nga xam ne di nga am li ñuy wax xilaafa mutlaq su boobaa nag mbir yi alhamdulilah dañuy jël beneen forme ndax su boobaa jaam bi alhamdulilah xam na ne moom dëgg-dëgg importance ak essentiel bi nga xam ne moo taxoon ñu amal ko alhamdulilah am na ko ci kando bi nga xam ne kando na ko ak ñooñ yàlla ba ñu déclenché ko alhamdulilah taxawaay boobu moo tax nit warul nekk fii ci àddina rek alhamdulilah yem ci toppatoo dundam toppatoo bànneexu àddinaam toppatoo alhamdulilah son bien-être loolu baax na gaa waaye nag essentiel bi mooy ngay posé wu question toujours man may kan fan laa jëm su ma fi jógee alhamdulilah fan laa jógee question yi nga xam ne sufiyanke yi philosophie la bëgg a wax alhamdulilah gàtt nañ ci li ko dalee ci Socrate ba ñëw ci ñoom Descartes ñoom ñëpp gàtt nañ ci loolu alhamdulilah mu indi d'ailleurs seen questionnement yu bëri yi ci li ñuy wax alhamdulilah l'épistémologie seen questionnement yu bëri yi alhamdulilah ci seen partie philosophie bi ñuy wax la métaphysique mooy wax xam-xamu philosophie ci yàlla alhamdulilah l'épistémologie moom c'est la philosophie de la science métaphysique la bëggoon wax mais mosuñu toll ci am réponse bi nga xam ne alhamdulilah bëggoon nañ ko ba alhamdulilah sufiyanke yi ñëw commencé nag indi jaam yi réponse ci questionnement yooyu nga xam ne doon nañ ko posé wu moo tax fala budda mina tasawuf soxbatu faw mu am ci diina parce que soxbatu bi moom mooy tax jaam bi alhamdulilah leer lu dëgg-dëgg nekk-nekk gi fan la jógee ak fu mu jëm wax naa ko ci sub bi may développé alhamdulilah ne bi ñu jëlee alhamdulilah suratul kaafi ba ci verset bi nga xam ne alhamdulilah mooy verset 28 gis nañ yàlla tabaraka wa taala li mu ci wax bir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha boobu dafa développé dëgg-dëgg kando asxaabu kaaf bi nag asxaabu kaaf yi wax nañ encore ci xaj bi alhamdulilah ngëneel gi mu am ci àndoo gi mu ànd ak ay nit ba yàlla defal ko ci ngëneel googu yëpp waxuma la ak nit ku topp nit yoon ci yàlla Moussa alayhi salaam ak Xudar encore seen kando gis ngeen xisa boobu yéen ñëpp alhamdulilah nit yàlla yi développé nañ ko ba sonn pour layal kando moo tax képp kuy weddi kando na xam ne moom l'islam dafay yem ci xott bi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam zuhur la butoon la waay butoonul butoon la zahir la batin la waay batinul batin charia la tariqa la waay xaqiqa la l'islam la liman la waay lixsaan la loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom xilaafa gi commencé di xilaafa xaqiya ci nubboo ba jeexee fii ci xilaafa alhamdulilah wala ba jeexee ci wilayatu mën naa ko wax parce que xilaafa du dara lu mooy ndaje ñaar ñële alhamdulilah xilaafa googu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom mooy nabiyul anbiya waaye mooy waliyul awliya ngeen bàyyi xel bu baax ci loolu alhamdulilah jàmm bi nag dem ci kando ba daj nag li nga xam ne alhamdulilah moom lañ doon wax sànq mooy digganteem ak boromam nekkatul kiiraay te ñu développé woon ko ci maqama diin bi nga xamee ne jëm nañ ci lixsaan nga xam ne mooy an taabudullah ka annaka tara jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi janook moom donc gis-gis boobu moom lañ bëgg ci jaam bi nga xam ne foofu lay amee fusion avec la xadra de Dieu su boobaa nag moom nekk-nekkam dafay lab ci xadra yàlla waaye nag lab googu muy lab ñu koy wax ak jeex di fànnaaw jaam ba mënu fa xamee dara ndax yow nekkatoo kullu shay'in alikun alikiya boobu nag alhamdulilah moom laa daan développé ci kàllaama nasaraan
bi may indi alhamdulilah lii ñuy wax les trous noirs nga xam ne ay objet la yuy am ci biir espace bi dañuy jékki-jékki rek bu mel ni gravité bi dafay dem ci intensité boo xam ne même lumière nga xam ne mooy entité bi gën a gaaw ci àdduna ci univers bi parce que 300 000 kilomètres seconde amul lu gën a gaaw loolu su duggee ci pax yooyu alhamdulilah dootul échappé loolu doy na war trou noir yooyu nag am na lu ñuy wax frontière alhamdulilah frontière boobu nag moo nekk l'horizon des événements maanaam au-delà de ces frontières dara mënatul nekk lu romb foofu rek da ngay tàbbi ci alhamdulilah lii la ñuy wax la singularité du trou noir maanaam la fardaniya mbokk yi lii lan la lii doy na war cette fardaniyatu là c'est qui ce n'est rien d'autre que la daraja ou bien la martaba de Rasul sallallahu alayhi wa sallam par rapport à Dieu alhamdulilah parce que ñun jaam yi wax nañ ne Cheikh Ibrahima Mahmoud Diallo yàlla fay ko mbaax yokku ko alhamdulilah xam ndax vraiment moom séddookat la mës na di leeral julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku julli ci ñoon benn yàlla julli ci yow fukk julli ci yow fukk yàlla ku julli ci ñun fukk yàlla téeméer ci ñun yàlla junne ci ñun nag mu ne sa mbagg ak suñ mbagg ba buntu aljanna julli yooyu soo ko compté ñeenti julli la léegi ñeenti julli yooyu julli gu nekk am na lu méngool parce que soo xamee maratib yi nga war a transcender pour jeex nga xam ne wala walu wallaahiru wa zaahiru wal baatinu faqat mënta romb foofu donc kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am alhamdulilah quintessence bu rëy bu ci nekk alors julli googu ngay julli ci yonent bi yàlla di julli ci yow yaa ngi nag ci seyru boo xam ne seyru alallah la soo demee nag ba jot li nga xam ne zaaka ma katif wala babil janna sa mbagg ak mbaggam ba buntu aljanna muy jannatu zuur parce que boobaa da ngay contempler maanaam yaa ngi seedu xadra yàlla wala sax xadra bi dikkal na la ndax booba li nekkoon existence ci yow muy xalq bi kooku dem na alhamdulilah yàlla nekk sa lépp say gët di la xoolee sa làmmiñ di la waxee say loxo di la joxe say tànk di la doxee su booba nag jaam boobu la ñuy wax waliyu moom la yàlla waxoon ne man aadaali waliyan faqad azantum bi harb ku ko song alhamdulilah ku ko bañ ma déclaré la guerre jaam boobu nag waliyu laay li muy tegtal mooy ki péete ak yàlla parce que léppam jox na ko yàlla tabaraka wa taala su boobaa nag yàlla moom tamit delloo ko nekkal ko lépp moom borom bi tabaraka wa taala awfu bil ahd wa awfu bi ahdikum yàlla mu ne na ngeen sàmm ko seen kóllëre ak man it ma sàmm suma kóllëre alhamdulilah seen diggante inna wa'dallah haqqan walakin aksara nas la ya'lamun kóllëre googu sax moom dëgg la lu wér la ndax yàlla muy dëgg googu kon li muy fasante ak ñun kóllëre du dara lu mooy jëmmam moom boppam yàlla tabaraka wa taala moo tax suy may jaam bi boppam la koy may moo tax sëriñ bi dégg nañ bés muy wax ajurul azim ajurul karim alhamdulilah mu ne loolu foo ko dégg rek mu ne jëmmi yàlla la ci yàlla jublu alors ñi nga xam ne gëm nañ gàdday wala zina amanu waajaru wa jaadu fi sabilillah wa ali wa azamu darajaat yooyu ngay am ak yëkkati googu yàlla di la yëkkati ak pay gim lay payee ajurul azim ajurul karim mu ne loolu jëmmam la ci jublu alhamdulilah moom yàlla tabaraka wa taala su boobaa nag jàmm boobu alhamdulilah dina gis ne dayo gim soxla woon ci dundam daf koy am su boobaa l'islam dootu ko appréhender comme ñi nga xam ne jullit lay rek simple na ma yàlla baal ci simple bi jullit du simple maanaam ñu ngi ci niveau daayira charia ñooñu ñooy ñi nga xam ne alhamdulilah gis-gis bi ñuy am ci diina bokkul ak ki nga xam ne alhamdulilah yegg na ci niveau yegg ci yàlla ba pare màng yoon pour des ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex gi ci yàlla la waaye des gi ci yàlla la naam waaye looy desee ci yàlla mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon wow foofu jaam bi xam fi muy jeex fan la ak fi muy des fan la jeex gi lan la des gi lan la alhamdulilah yan matuwaay lay jeexee ak yan matuwaay ngay desee de la même façon nga jël seyru ba ñëw jeex ci yàlla noonu ngay jëlaatee seyru pour des googu nag amatul kem ndax seyru fi laa la méngul loolu moom tax ñuy wax ne alhamdulilah Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo yàlla fay ko mbaax mu ne baqa bi ñuy wax seyru la te loolu mooy dëgg parce que seyru alallah dafa am seyru fillah am benn baqaa bi ci boppam mooy jaam bi dem ba nga xam ne digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñaar te xam nga yonent boobu wallahu wa rasuluhu ahaqan du ñu ñaar su boobaa nag jaam boobu alhamdulilah léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la kooku la ñuy wax alhamdulilah dëgg-dëgg vicaire bi parce que mooy aarif billahi bi kon vicariat bi ci nit ki
fi ñu jublu woon la finalité moo nekkoon ñu ñëw ba yegg si fii nga xam ne yow ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ngeen ñaar su boobaa luñ la wax luñ la jëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko jëf. moo tax nit soo gisee muy topp nit jëmm nit ka taxul yàlla tabaraka wa taala moo tax. moo tax nit ñi nga xam ne xamuñ luy topp mënuñu comprendre en réalité pourquoi nit di romb këram romb ay kër ñëw ba ci genn kër dugg fekk fa benn nit bàyyi yaayam ak bàyyam sukk ci ron kooku ne ko aslam bi nafsi mënuñ comprendre loolu. jox naa la sama bakkan aslam bi nafsi aslamtu nafsi jox naa la sama bakkan mënuñ ko comprendre parce que soo déggee soo gisee loolu di am liñ ci jublu mooy wut sëriñ parce que sëriñ ci boppam Cheikh Ibrahim daf ko définir watluk murabbiyan na nga àndoo wala nga wut murabbi mooy yaraate kat ci yàlla boo xam ne xabiran ku xam la sëriñ dafa war a informé wu dafa war a xam naasian ku laa biir la kaamilan irfanin ku xam yàlla bu mat la imaaman saalihan njiit bu sell la mu ne kii nag soo ko gisee maliku nafsika fala tudabbir na nga ko jox sa bakkan mel ni néew ci kanamam ndax pour ñu defar la yow da ngay dee su ko defee nag jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci sëriñ bi mën a sotteeku ci yow moo tax soo gisee ndox du safara cosaanam du la lakk waaye nag su yàggee ci kaw safara soo ci tegee sa loxo mu lakk la ndax safara si daf ko wàll jikkoom maanaam lakkee daf ko wàll tàngaay moo tax soo àndeek nitu yàlla yàgg ci moom su condition yi daje rek alhamdulilah condition yooyu mën a dem ba yegg ci conditionnalité yi tax nga mën a jot li nekkoon ci moom alhamdulilah day wàcc ci yow su fekkee condition yi daje nañ taw xan aw kar xan de force ou de gré day ñëw sëriñ bi sax dépendrul ci moom ci yàlla la dépendre ndax sëriñ bi moomul yàlla ba koy joxe yàlla alhamdulilah wallahu akbaru min kulli shay moo gën a màgg lu nekk te yàlla jooju laysa ka misli shay dara niru ko waaye taalibe bi daraam mënul jógee ci yàlla ñëw ci moom lu gën a tuuti misqaala zarra lu mooy dafa jaar ci sëriñ bi lii mooy maanaa wasila loolu nag ñi nga xam ne dañ ko umpe defe ne taalibe dafa ñàkk fayda topp nit di raam déedéet ñun raamalul kenn jaamuñ kenn yàlla la ñuy jaamu waaye yàlla tabaraka wa taala wax na ci suratu maayida luy topp wax ñu ci suratu kahfi luy topp wax ñu sax depuis fatihatul kitab luy topp parce que soo xoolee alhamdulilah ñi nga xam ne xam nañu darajaat yi nekk ci fatihatul kitab xam nañ ne fatihatul kitab mbooleem luy maqamaat alhamdulilah jagoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam fala waaye nag yonent boobu sallallahu alayhi wasallam dafa war a am ay wuruwaay ay leera ki maya ki darajaat xar baax yoo xam ne war na ko transcender moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax nubuwatu mooy wàcc inna anzalnaahu wilayatu nag moom mooy yéeg delloo li ñële wàcce woon ci kaw am na nag daayira boo xam ne mooy dajale ñaar ñooñu alhamdulilah su boobaa nag ngay commencé dund lañ wàcce woon ak lañ yéegaloon fa ñuy daje ji nga koy commencé dund alhamdulilah dëgg-dëgg mooy daayiratul xilaafa moo tax ñu bëri dañuy jël asamaan ak suuf di leen tuddee tur yoo xam ne xàqu la loolu dafay melal dongo waaye dëgg-dëgg bi kañ alhamdulilah ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la soo bëggee jël melo nag def ko xaqiqa alhamdulilah nar nga indi problème moo tax xam-xam bi dafa war a yegg ci dëgg-dëgg ba ca xaqiqa ba parce que mbir yi ca seen xaqiqa nga ko mën a xamlee ca seen xaqiqa nga ko mën a leerloo ay dëgg-dëgg alors doon naa wax léegi ne li ñuy wax alhamdulilah point noir boobu nga xam ne wala li ñuy wax la singularité des événements ci trou noir yooyu ñu doon wax nga xam ne lépp lu fa dugg alhamdulilah dootul génn même lii ñuy wax lumière lu muy gaaw-gaaw su fa duggee dootul génn day sey alhamdulilah singularité boobu nag benn tomb la boo xam ne extrêmement dense foofu sax ndax mën nga fa wax alhamdulilah gravité parce que façon gravité dina yegg ba nga xam ne alhamdulilah ñi nga xam ne xam nañ luy lay théorie des cordes xam nañ lii may wax ay vibration rek lay nekk dootul nekk na meloon par la gravité classique c'est-à-dire à la physique classique ni nga ko doon jàppee ci physique quantique alhamdulilah wala physique atomique bokkul à l'échelle atomique gravité bi leneen lay nekk su boobaa nag notion bi ñuy wax temps ak espace alhamdulilah ak toutes les lois physiques dafay disparaître complètement bi ma yegsee fii rek alhamdulilah ci gëstu dama xool ma ne lii daal nañ indi laay bi rek
kullu shay'in alikun illa wajhu wala kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. waaye nag loolu yëpp alhamdulilah dafay melal ñun liy dëgg ci ñun rek mooy yàlla. alhamdulilah la hadis bi wax kuntu kanzan lam waraf. alhamdulilah la fa xew fa ababtu an uxra fa mbëggeel googu ak fam xewee ñeel loola loolu su leeree ci yow incha allah taala lu bëri mën na leer ci yow ndax li des alhamdulilah du dara lu mooy te tawraatu li xewoon fële ba nga yegg fi mbir yi soqe ko woon. alhamdulilah yoon bi képp kum leer ci yow lépp dina leer ci yow su lëndamee ci yow dara dootul lëndam te affaire xilaafa bi ñuy wax du leer ci yow ba illa yow mi diin parce que coow loolu lëndam boobu moo tax biñ yegsee ci bàyyi alhamdulilah nga dégg yenn wax yi dëgg la naam bañ amee nubuwa yaa ngi xaar wilaya mbir maa ngi dem wilaya xilaafa waaye bi nga yegsee ci xilaafa dara féetewu ko kaw moo tax à partir de rasul sallallahu alayhi wa sallam ba ci Cheikh Ibrahim te lépp lenn li la kooku yokku bi dafa graduel maanaam day yéeg waaye à partir de bàyyi comme taxawaayam siratul muntaha te ana ila rabbikal muntaha dara féete du ko kaw moom yàlla alhamdulilah foofu nag daraja boobu nga xam ne wàcc na ci góor googu beneen may féete du ko kaw ana nafs wala afaq maama raaytaha tarani fa inni kullun min ada rabbi amul beneen may bu ko féete kaw waaye nag ñu jàngee ci ne taxul may yàlla yi jeex yàlla ay mayam du jeex fekk àddinaa ngi nekk di àddina tëbb bi di wàcc ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax fardaan ya du fi jóg ba ila yawmi din te du kenn lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbir yi biñ yegsee ci bàyyi da ngay gis ne dafay wuute ak na meloon ndax gii dafay màgg jëm kaw. alhamdulilah sëriñ bi da koy faral di nettali di ñu indil parabole bu doy waar comme ni ko alquran indee d'ailleurs mooy pepp bi alhamdulilah suñ ñëwee ba nga xam ne suuf si ubbeeku na da ngay gis ne day màgg jëm kaw di am ay pol di am ay pol di dem di am ay pol di dem mais suñ demee ba gupp bi taxaw amatul luy màgg tiim gupp bi parce que gupp bi mooleem li nga xam ne moo doon nandal gàncax gi dina dajal ci gupp bi li doon nandal gupp bi yëpp dina daje ci pepp bi nga xam ne nar na ami ca kanam te soo gisee pepp bi rek war nga am xel loo gàtt-gàtt xel xam nga ne li nga jiwoon feeñ na kon foofu alhamdulilah li nga fi nga amee gupp bi nag doo ko góob balaa nga yegsi ci pepp bi nga xam ne mooy tegtal la nga jiwoon alhamdulilah da nga toog xaar xew-xew yu bëri dinañ xew foofu amatul luy màgg tiim gub bi waaye nag ci biir gub bi am na yi fay xew moo tax à partir de bàyyi nekkatul une évolution graduelle dafay nekk une évolution spirituelle wala une évolution en boucle lii sax moo tegtal tawaaf bi nga xam ne ñu ngi koy wër kaaba gi dañuy wër rek en cercle waaye kenn doo gis mu jógee latéralement alhamdulilah ñëw ci kaaba gi donc dañuy wër en cercle loolu nag tegtal bu rëy la alhamdulilah loolu ayat la boo xam ne laaya la boo xam ne alhamdulilah min ayatillah tabaraka wa taala donc moo tax problème mu Cheikh Ibrahim xilaafa gi foofu il faut que nga jeex gu mat alhamdulilah jël nag yoon pour des am sëriñ bu mat nga door a xam li xew foofu alhamdulilah parce que foofu jeexukaay la boo xam ne doy na waar moom la sëriñ bi wax Mawlana Cheikh ci ma balu bi cheikh yi haamu wa taliyatun milhum mishri mujalli wal muridul asdaq donc foofu moom jeexukaay la rek mu ne mishri jàll na alhamdulilah wala mishri alhamdulilah mujalli wal muridul asdaq mishri le champion moom jàll na wal muridul asdaq ak taalibe bi nga xam ne alhamdulilah mooy cosaanu sidqu wala mooy mbootu alhamdulilah saadiqiin yi yëpp foofu la ñuy tëbboo yan nañu yàlla xamal bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydi Mohamed al Mishri alhamdulilah suñu sëriñ la sawar nañ wax ci moom alhamdulilah mboolem mag ñi nga xam ne àndoon nañ ak Baye kenn ku nekk am nga cër boo xam ne rek macha allah yàlla yow la ko jagleel xususiyatu la sa diggante ak Baye waaye nag ñu xam ne may yooyu yëpp Baye moo ko moom kenn koo ci weddi ay mayam weddi nga Baye te kenn koo ci weddi nga yàlla sax yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy maye te yàlla faalu li ma yurid alhamdulilah Mishri moomu radiallahu taala anhu alhamdulilah déclic bu rëy la woon ci faydu bi alhamdulilah sadiq la woon boo xam ne alhamdulilah li Baye wax ci moom te yàlla dogal ci mbaaxam Baye moom la mu jëwee loolu tegtal bu rëy la moom nag mooy sëriñu suñu sëriñ ñun Mawlana Cheikhul Khayri mi nga xam ne alhamdulilah on ne cesse de le dire ku ko topp Baye rek nga topp ndax moom wax na ne ñun duñu door dara duñu sos dara ñun alhamdulilah dañuy topp rek nii la Baye meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iza dara xayru nas sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru bayid ñun it noonu la ñuy mel ci ànd ak mag ñi nga xam ne noonu la ñu àndee ak Cheikh mbir yi moom topp la rek taalibe su bëggee sos rek indi na jafe-jafe ci dundam indi na ay problème donc toppal rek
alhamdulilah bul yittewoo dara bul xool alal bul xool dara xoolal yàlla na la yàlla doy nga yittewoo yàlla alhamdulilah góorgóorlu tigi ba xam ne ëllëg ak si biir say doom yow la ñuy laaj noo toppee woon mag ñi loo jëlee ci ñoom comme tey ñun ñu ñuy laajee suñuy baay nuñ gisee woon baay nuñ toppee woon baay relève bi noonu lay continuer ba ila yawmi din alhamdulilah ma zaala rasul sallallahu alayhi wa sallam yataraqa fi butunil butunat alhan du dañ di yéeg ci li nëbbu ci biir li nëbbu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk di yéeg alhamdulilah xarbaax yooyu nag dañ war a góorgóorlu ñun suñu yàlla wërsëgalee alhamdulilah ñu bokk ak ñu yàlla jamono te bàyyi rek leen na naalal mun naa man xataani awalan wa axiran ñi njëkk ci moom ak ñi mujj yëpp bàyyi ñaan nañu jot seen càkkutéef kon kañ li fi nekk mooy nekk taalibe rek dara nekkatu fi woote yi jeex na daraja yi jeex na darajaat yi amul maqamaat booy wut lu may nga nekk jàmm alhamdulilah lépp daje na ci loxo Cheikh Ibrahim radiallahu taala an lu la feeñu waat nag ci kanam du kenn lu mooy bàyyi loo daje waat it du kenn lu mooy bàyyi moo tax weddi dara ci biir faydu bi wóorul parce que loo weddi rek soo moytul nga weddi bàyyi soo deful attention parce que su fekkee dëgg-dëgg alhamdulilah bàyyi nga xel ci waxu Cheikh Ibrahim radiallahu taala bàyyi xel ci dundam xam ci xaalam bi nga xam ne moom maqama bi fa lay opéré nga xam ne alhamdulilah mbiru bàyyi ñëwagul loolu Thierno doo koy wax toujours mbiru bàyyi mu ngi ca kanam matlabakum amamakum ilal amam loo jot tey rek dëgg la am na loo daj ci bàyyi waaye mu ngi ca kanam mu ngi ci kanam parce que xaalam bi nga xam ne foofu lay exercer wu mooy xaalam bi nga xam ne mooy xaalamu laaxir xaalam boobu alhamdulilah ci xaqiqa ba kooku ñu ngi ko dëkkmal waaye nag li nga xam ne mooy représentation bi la ñuy dund fii donc loolu su yeboo ngeen xam ko bàyyi ay mayam xëjul fii donc xalifa bàyyi xilaafa gi yegg na ci bàyyi jeex na alhamdulilah xilaafa Cheikh Ibrahim nag moom moo fi des di lemmeeku yan nañu yàlla xamal waaye nag maqamaat yi ni ñu amee woon ay maratib yuy tax ñuy évoluer noonu nag la lixsaan amee ay maratib yoo xam ne moo koy permettre ñu évoluer moytul nag nga daje ci ak benn martaba weddi ko ne lii du bàyyi wala bokkul ci bàyyi soo moytuwul alhamdulilah nga weddi maqama bi yëpp ndax kat li nga xam ne moo nekk ci martaba bi du dara lu mooy la maqama ba jëmmoo waaye nag daf ko wàccee ci martaba bi pour mu mën a évoluer ngeen déggee mbir yi noonu donc lii daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko leeral tuuti ci wàllu xilaafa alhamdulilah pour wane ne affaire wu xalifa yàlla mbindee fi yëpp xalifa yàlla lañ alhamdulilah yàlla wàccewu leen pour ñu fo mais pour ñu nekkal ko ay kuutal donc nga toppatoo yaram wi baax na ak le cadre de vie waaye nga xam ne am na leneen luñ la booleel mooy la spiritualité te Thierno day wax mu ne la spiritualité est au-dessus de l'intellectualité muy wax bu ma neex a neex loolu thématique boobu rek mën nga ci bind téere la spiritualité est au-dessus de l'intellectualité mën nga ci bind téere bu mag a mag a mag ndax li mu wundu yaatu na parce que mbir yi du mbiru xel mbir yi du mbiru intelligence mbir yi mbiru soxbatu la nga jox sa bopp yàlla incha allah taala nekkal yàlla koo mën a doon incha allah yàlla dina la jox sa càkkutéef nga ànd ak nag muñ nekk muñkat parce que yàlla def ne wastainu bi sabri wa salaat da ngeen boole dénk naa leen muñ ak julli innaha la kabiratun loolu lu jafe la lu rëy la illa alal xashiyin lu may ñi nga xam ne ñooy yàlla tànn la leen mooy ñi nga xam ne ñooy muñkat yi yal nañ yàlla may ñuy muñ inna allaha ma sabirin yàlla nga ànd ak way muñ njaboot ci yàlla mooy muñkat yi su fekkee yaa ngi muñ incha allah di wut yàlla li nga bëgg yëpp mën nga ko am mais soo dul muñkat moom da ngay yomb xaddi da ngay yomb mer te su boobaa sax jàpp naa ne iman bi daanaka mu ngi ci wàññeeku wala mu ngi deñ ndax su fekkee mooy nga ci yàlla rek fa alallah falyatawakkalil mu'minun wa man yatawakkal ila allah fa hasbuhu hasbiya allah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir soo nekkee muñkat wéeru ci yàlla incha allah yàlla nekkal la yëpp moom la Thierno di wax ne di nga dem ba ku dal sa kaw yàlla ci kaw yàlla lay dal dëgg la parce que su fekkee yow sa dund yëpp sa xayaat yëpp da nga ko labal ci yàlla tabaraka wa taala ku ñëw du la fa fekk yàlla la fay fekk su boobaa nag alhamdulilah mu dal ci kaw yàlla moo tax wax ju bon ci nitu yàlla yi baaxuñ di ŋàññi nitu yàlla yi baaxul di toogee nitu yàlla yi baaxul alhamdulilah di jëf lu bon muy jëm ci ñoom baaxul parce que loolu yëpp wóorul ñoom seen dund yëpp mu ngi ci yàlla yow nga nekk ci ñoom kon ci yàlla rek nga nekk donc te loolu lu rëy mën na la fekk donc nañu ànd ci njub alhamdulilah pour ñi ma ko mën a wax war a wax ñu bëgg yàlla wut yàlla yittiwoo yàlla kuy wut yàlla moom yàlla rek laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha je n'accepterai jamais que tu mettes quelque chose à ses côtés wahdahu la sharika la yàlla moom kese dong rek ngay jublu alhamdulilah ngooy ko incha allah taala yàlla ubbil la ay bunt pour nga am ko te yàlla dara lootu ci mën na la jox lépp loo bëgg su dee alhamdulilah yaa ngi ci njub lam daan maye mu ngi fi du jeex jaam yi yëpp su leen mayee nga dajale lim leen may yëpp
ak xaqatul Muhammadiyya mu ngi mel ni puso boo samp jigéen yëgati ko. donc ñëpp mën nañ xam ba doyal te la nekkoon ca yàlla du yëngu kon lu fi jarul xañaanante ak soxorante jaru ko ku nekk mën nga am li nga bëgg yëpp te yàlla wàññiwoo ko dara. donc nañu yaatal xol yi ñu àndoon nekk benn alhamdulilah ñu kenn ku nekk jàpp ne fa nga ne yaa fa nekkal Cheikh Ibrahim radiallahu taala fa nga nekk yaa fa nekkal faydu bi yow xalifa nga dèjà ci faydu bi alhamdulilah comme ni nga nekkee xalifa ci kër gi ñu la jox comme ni nga nekkee xalifa ci mbindeef moo xam ne yàlla war na feeñ ci yow nga yëg yàlla alhamdulilah def ci yow jokkuwaay cër yoo xam ne pour nga yëgee ko la pour nga xamee ko pour nga xoolee ko borom bi loolu yëpp tu es dans la description de la xilafa alhamdulilah ci xalq bi ba ci réalité bi xalq bi nag nga xam ne su amoon alhamdulilah kon gendeeku bi du am parce que li tax ñu amal xalq bi rek pour mu nekkal yàlla dëgg-dëgg mazhar pour mu nekkal ko feeñuwaay daf ko bind rek pour mu nekkal ko feeñuwaay waaye soo delloo ca dëgg-dëgg ba nga xam ne yàlla rek a fi ne te dëgg-dëgg bi mooy dëgg nga xam ne xalq bi amul parce que soo jàppee ne xalq bi lu nekk la yàlla nekk kon ñaar am na te yàlla rek moo nekk moo mës a ne su fi lépp jógee moo fi des li nga xam ne réer na nit ñi nag mooy xalq boobu nu mu taxawee parce que tout simplement ñoom maîtriser wuñu alhamdulilah l'effet de cette kawnu bi ci boppam maîtriser wuñu ko alhamdulilah xaalam bi nga xam ne mooy centre de gravité lépp lañ xamul parce que nit ki mooy xaalamul akbar yàlla bi mu sàkkee doomu aadama lépp lu mu sàkk daf ko melal ci doomu aadama maanaam lu yàlla sàkk rek am na ci doomu aadama bàyyi mu ngi koy indi ci tafsirul Quran kon nit ki mooy kan ça veut dire que nit ki moo nekk l'épicentre de toutes les créatures lépp lu yàlla amal ñu ngi gravité autour de l'existence huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jamian alquran mu ne sax amalal naa leen lépp lu ne diggante asamaan ak suuf yéen ñee tax yéen a koy jëriñoo yéen nag ñu amal leen pour yàlla kon ñun position bi ñu war a occupé alhamdulilah war a jëriñoo lépp te kenn duñu jëriñoo lépp ñeyal nu te ñun ñeyaluñ kenn lu may yàlla tabaraka wa taala ñu xam ne nit ki mooy kan nit ki du kii rek excusez-moi nit ki war na xoolaat boppam xam ne daal alhamdulilah li tax ñu amal ko du nekk fii di kër ci guddi ak bëccëg di dawal alal di xuloo di ŋaayoo di tu risques de perdre ton temps pour des futilités alhamdulilah waxuñ ne wut loolu baaxul waaye nga xam ne c'est pas l'essentiel loo gis dafa am suura mais dafa am maana alhamdulilah dafa am aussi réalité ñu dem sur l'essentiel allons directement sur l'essentiel mooy ñi tax yàlla sàmm ñu incha allah xëy na yeneen jotaay dinañ gën a leeral alhamdulilah l'objet de cette existence incha allah taala ñu ngi sant di gërëm yëpp lii lañ bëggoon a indi ci tëj liñ ubbi woon ci xilaafa anillah tabaraka wa taala nga xam ne du jeex mukk da ngay wax ba bugg a dee sa morom ñëw wax ba bugg a dee alhamdulilah di sant yàlla Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala nga xam ne dëgg-dëgg lii di xilaafa xaqiya gi alhamdulilah foofu la ñu leere ndax foofu lañ amee kamaliyatu ci jeex waaye foofu lañ amee alhamdulilah kamaliyatu aussi ci des àla kulli yàlin su dee dëgg mën naa ko waxee noonu donc liñ doon wër ci xilaafa yëpp alhamdulilah tëju si na ci jaam boobu jaam bu màgg boobu di Cheikh Ibrahim radiallahu taala anu dëgg yal nañu ko yàlla fayal mbaax alhamdulilah yàlla barkeel njabootam ñoom ñëpp guddal seen i fan ñi fi des alhamdulilah wéral seen i cër barkeel seen liggéey di ci jiital xalifa bi Cheikh Mouhamad al Mahi Ibrahim Niass radiallahu taala anu alhamdulilah di ko sant di ko gërëm di ko masawu coono dem dikk bi yëpp alhamdulilah dimbale umma bi wutu Cheikh Ibrahim yomb na yombul waaye nag ku wutu Cheikh Ibrahim rek nga loolu amuñ ci sikki sàkk alhamdulilah ñu ngi sàkk ci moom ñaan di ko ñaanal yàlla macha allah di ñaanal yàlla imam bi Cheikh Tidiane Aliou Cissé alhamdulilah di ñaanal yàlla porte parole bi njaboot Cheikh Ibrahim yëpp alhamdulilah ñu ngi leen di ñaanal yàlla muqaddam yëpp duñu fàtte suñu sëriñ alhamdulilah Maulana Cheikhul Khayri nga xam ne alhamdulilah mooy suñu jokkuwaay ci Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ñaanal yàlla barke liggéeyam bi alhamdulilah ñaanal yàlla jamaa bi yëpp muqaddam Cheikhul Khayri yëpp alhamdulilah yàlla yëkkati leen jox leen seen càkkuteef yi ñu bëgg yëpp zaahiran wa baatinan di ñaanal yàlla suñu sëriñ particulièrement Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo yàlla guddal fanam may ko wér yàlla jox ko càkkuteefam yëpp ci Cheikh fekk mu ngi am rek ñun ñu ngi am moo tax daay man ñu ngi bëgg mu yokk ndax ñu nit ñuy mën di mos alhamdulilah jamaa bi yëpp yàlla sutural leen yàlla barkeel seen i projet yëpp yàlla jox leen seen càkkuteef yëpp yàlla may wér sëriñ bi Thierno Ibrahima guddal fanam alhamdulilah barkeel njabootam xisiyan wa maanaan macha allah yàlla boole ñu ci ay woy toppam dëgg-dëgg alhamdulilah ndax wulu yàlla je ne cesse de le dire bëri na ñuy ufu ci ronam xaajuñ bay jege njàngaleem seenuñ ko sax yal nañu yàlla sutural ba ñu bokk ci ñi nga xam ne alhamdulilah xam nañu njàngaleem topp nañ ko
alhamdulilah mooy mu ngi teg tànkam fi sëriñam tegoon tànkam Cerno Abdoulaye Arouna Sow radiyallahu taala anhu yàlla yokk leeram alhamdulilah moom it yàlla di continuer son héritage di gën a ubbeeku bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika alallahi bi aziz ñu ngi sant yàlla di ñaanal jamaa bi nga xam ne ñoo ñuy dimbale ci lii di jamaa Sicap Mbao alhamdulilah ñoom ñëpp seen xaaju ñoo ko xam yàlla jox leen ko ku nekk na nga ko bëggee te def ci tawfiq bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ma tawfiq illa billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim di jéggalu nag yàq-yàq yi macha allah ndongo lañ buy jéem rek macha allah alkamalu lillah allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu